dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am waaye ma fàttaleen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah ne day jël nguur gi par force imposé diine ba Senghor tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent ga man sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal loxoom a nga ca boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi fay nettali bi mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torturé nañ ko fa lakk nañ fa ay affaire am ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi ñooñu tey ngeen di dégg ñu yor seen làmmeñ di mbël-mbël yi parce que dañoo njortu ni seeni intérêt barki démboo njaay rek lañ ma andil ay kayitam fii Lac Rose rek 2011 ndax na fi Ablaye ba mu jox ko 165 hectares 1,650,000 mètres carrés ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër teguwul ci dara lu dul njuuj njaay